xamne da fay haram ci yow ki yore janaba nga diko def bo yore janaba tere nañ la julli mo xam farata la mo xam nafila tere nañ la sujoti alquran yoyu tere nañ la sujotu sant yalla ndax yonentou bi mo ne la yaqbalu allah salatan bi ghairi tahurin muslim tere nañ la wër kaaba ga ndax yonentou bi mo ne at tawafu salatun illa anna allah ta'ala ahala fihi alkalama faman takallama fala yatakallam illa bi khairin hakim tirmidhi tere nañ la sax ci jakka su fekke da nga te don ci jakka gi nelaw ba mujj gent sa janaba genn maniw mi genn gennal jakka ja soko amé ci biti bul dugg ci jakka ja kon lolu nañ ko ci baye xel hadith ummu salmata moko wax muna yonentou bi dugg na ci jakka sallallahu alaihi wasallam mu hoté ci gën ci kawé bakadom fanada bi a'la sawtihi min almasjida la yahilu li ha'idin wala li junubin nabe ko wax tabarani ibn majah no solo hadith bi waye nak dana dagan nga rombo bo yore janaba jakka yi nga xamné yon la wu traverser genn ko man nga ci jaar yaqut dara motax bi alquran mu ne wala junuban illa abiri sabilin hatta taqtasilu bo yore janaba bul tie kamil bu ko henu bul tie ngadde kay ga yeb tere nañ la ko bo yore janaba bul jang alquran waye bu fekke da nga yore deretu gesin ba nga yore deretu regal man nga jang alquran waye bu tie tire bo jele ci hadith ali ibn abi talib mun yonentou bi dara mun kontre jang alquran lu janaba kesse la yahjubuhu shay'un anil qur'ani illa aljanaba abu daud at-tirmidhi ñoo solo hadith bi motax kon bu yow mi yore regal wala nga yore deretu gesin man nga tie tire may nañ la ko rawat na bo nek ci dara ja tey ko dara tet duñ la ko téré daror yetu ba tax ndax da nga paré ngir mokal nga paré ngir mokal ci bo nekul ci dara ja man nga jang way bul tey téré waye nak su fekke da nga yoré janaba mom bul tey téré bul jang lulul ay aya ngir ak muslu wala gaganti ku gak wala defaral ku yak lutax ki xamna kartan ci meuna yëkëti tojam mi sangu rek mo fa dox ki bu sangu won témer yoon comme dafa yoré regal ba gësin lutax mu laap ki dir bi man ta yag bu sango rek lap ki nak man na dire fukki fan ak jurom budé dretu gessin man na dire ñaari wèr dir bobu yépp bo jangul alquran man nga ko faté wala même boko faté wu yiwu reuy man la fat motax ñu man la may nga jang alquran bo nek ci internet man nga tié téré dara nekut ci su boba timit waye ki mom xamné janaba rek la yoré sangul rek mo dox digëntém ñu ne ko yow bul tié téré té bul jang luddul ay aya ngir ak muslu ni ko jangé ci lakhdari sangum janaba mango nañ ci baye xel ak niñ koy defé waxon na la ko waxna la ko non lañ koy defé su ko defé timit nak sangum janaba milé bu nit ki dé non lañ koy sangé kul leen ñu mëna sang ñi def ko ku mëna sangu janaba rek man nga sangam neew tabarakallah bu ndox amut man nañu timal neew ba su ko defé kon nak sanguma dañu bëgg ñaari way dencenta yi nañ ci jitu jëkëra dé nako jabar sang jabara dé nako jëkër gi sang waye bokoy sang na nga sutural hawra ba lepp bul ke gis dara sa loxo bi sax bum jondjok awra ya bum jondjok yaramam wa dañ ci jël lu melni ganga sol ko wala nga jël borso laxas ko ci sa yaram wi laxas ko ci diko raxasse diko laalé yaramam wa su ko defé kon nak su fekke dañu ñak ndox wala neew bi nek ko xamné boko soté ndox mi yaram wa da fay ñoréku wala mu nek neew bo xamne dafa dé ci lak yaram wa xëm yu mel nona yépp déssut ko mëna sang bu jappandé ci mom nak man nañ ko timal su ko défé kon nak lolu shariatul islamiyya mayé nako su féké goor la man nañ ko timal comme ni ngeen xamé tim rek xarxaram ba loxoya ba ci cionchu ya bu dé jigéna dé jëkëra man nako timal wala moromam jigenam ñew timal ko wala ko juk harmantem ko xamne mënul ko denc ñew timal ko lool lañ bëgg manam mu timalé ko ko kon nañ ci baye xel bu baaxa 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 baax ci atay sharia yi su ko defé timit sangum janaba moy sangumi war waxna la ko ak juromi sangay yi nga xamne waxon na la ko waye amna ci sangu yo xamne sunna la am ci yo xamne dañ ko sopu waye ñom ñepp ñoo bokku ñu koy defé sangum julik juma sunna la
ku mana sangu janaba man nga sangu sangum juma sunnal nañ ci julit bu masor mu sangu bala dem ci jakaja yonentou be ko wax idha jaa ahadukum ila al jumu'ati falyaghtasil mbollem juroom ben tire hadith yeb juroom ben teme tire hadith yeb solo nañ hadith bobu bukhari muslim nasa'i tirmidhi abu daud ibn majah ñep ko andi sangum janaba nak sunna la su ko defé nak nañ koy baye xel liman la yatarattabu ala wujudihi bainan nasi dararun way leleg sangu janaba sangum juma nek dil war sangum juma sunna la way leleg mu nek dil war ku yore xet bu bon xet bu nakari ah bala nga dem ci juma jo demal nga sangu ji bala nga lor malaakai di lor sa mbokam julit ni nga yore do xam sa yaram yu ko jega takal ko demal nga sangu ji fofu da fay nek lu war ci yow su ko defé nak waxtu sango mi ngi commencé ci fi fajar xaré ba ngay gonté dem ci julé kay ba wayé nak ñi ngi gëna sopp ci masabu malik bu sawal jotté nga doora sango fofu lañ ko gëna bëggé wayé bo xassé sango nak malik da fay bañ nga lek fa wala nga nelaw fa bo fa lekke ba nga nelaw fa ta lek gëne kut mos sanguma yaquda wayé nak man ta yaqale man ta yaq nak japp la nama la waxé won japp la ndax sangum juma bo ci beugé japp ba ngay japp ngay hene ale farata ja ta boy japp bu ko dogalé def ko wenn yon kessé so ci xassé japp da non nak bu sanguma yaqko ci lek sanguma rek yaqku me yaqwalé wun japp la bu yaqko nak ci nelaw yu dis sanguma yaquna ah je japp la yaquna demal nga baamu jihad japp la rek te dem julli ji naka nonu timit sangu tabaski ak korité sangay la yo xamné dañ ko sunnal bala nga dem ci julé kay ba sangul mo xam ki tabaski mo xam ci korité mu sétal yaramam wi bu démé su féké ci jakala gëna bimu jappé na def ñaar rakka nuyu jakaja su féké ci bayal la na tok jërut muy nuyu fofa du fa julli ñaar rakka nay sabal di tuddu yalla fek bay iliman di ñewé naka nonu sopp nañ kep ko sangam neew nga dem sangu ji ndax bo sangé neew rek sa yaram wi day dé kadaral tayal boko sango rek bu paré da ngay sawar kuy hénu neew bëgg nañ nga japp kon nak lolu yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam moko jàngalé ta waxon na la ko ci waxtaan yi passé yoonentou bi na man ghassala maytan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda imam ahmad ak ashabu sunan yeb ñu andi hadith bobu ci daw abu daud at-tirmidhi ibn majah nasa'i bukhari muslim motax asma bint umaysh mo sangon jeukeram ji sayyiduna abubakar bam genné aduna way and ak lool bam paré fa dem sangu ji sayyiduna usman mo sanguru qiyatu bam paré dafa dem sangu ji waye bëgg nañ timit képp ko xamné da ngay harmal wara dugg ci aj mo xam tamattu wala qiran wala ifrat wala ngay armal ngir tabarakallah bëgg nañ su boba nanga wala ngay armal ci umrah sunnal nañ ci yow nga sangu ni ñi sango janaba rek lañ koy sangé motax yu sannu lil muslimi al muhrimi bi hajjin aw bi umratin an yaqtasila ngir hadith bi nga xamne hilal mokoy wax mom jele ko ca yunusuba sallallahu alaihi wasallam waye bala nga dugg makka sop na nga sangu waye lol nak amatul legi sax bisab arafa ba tahaway wa arafa nga sangu ga yang koy def touro ndox ma rek baña rag demet yi yeb beug nañ ko jefandiko ci sangu yi duqulul hamam tabarakallah hamamat yi arab yi ñoko don def bu don legi rek moy danaka toilette yi nek ci garu tier yi wala mu nek ci arée yi dañu fa daan dem am ndox mu tang ndox mu niggu ndox mu sedd sangu moma da fay jili ay jangoro yu bari bi nek ci sa yaram wi sangu mu ser la mosna ci dajé ku nek marok suñu jaati ge jama laaj ko mu ne 30000 place ka la fay mané ko sa sangu mi ser na di
sangu rek 30000 mu ngok kon nak yepp ay sangay la yi di war moy juroom ya yi nek di ñu sunal yi nek di ñu sop legi nak bo amé ngant ci japp wala nga yoré janaba am ngant ci sangu demal nga tim tim nak da ngay sakko yëkëti toj mi nek ci yow jaaré ko ci lab ak suuf ndax waxon nga li mëna yëkëtim toj hadas mo xam akbar mo xam asghar mo xam manam mo don moy don ndox kon buñ koy défé ci suuf dañ ko cey sakko daganal motax kon tayammu mutaharatun turabiyatun xéetu yoonntu bi rek nak ñoko jago waye xéet ya ñu jitu won xamuñu won tim tim nak tabarakallahu moy jaamu yalla go xamne da nga door lal sa xarxaram yi massa ko doorat massa say loxo al qur'an wax nañu ak yonalam masru'iyatu al qur'an ko jangale wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadukum min al ghaiti aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum li rek moy tim inna la kana ghafuran inna la kana afuwan ghafura dama setu ko shurutun nisaa aya 43